légui nak motax ñuy fatali sénégalais yépp ñu def très attention mais surtout damay sama def attention sama wax da fay dem surtout ci jeune yi nga xamné ay jeune reporter lañ wala ñi nga xamné ñu créer sen télé ci poche créer sen chaîne YouTube rek fogné am nañu lepp duñu def luddul di jël ay saga di jël ay yu ñuy yak ay déru nit mu jël ko duggal ko ci sen site ma xamal lin ni li nga xamné ba jaxaté wax nako képp ko xamné dang ko am ci sa chaîne YouTube ñi nga xamné ñom la tuumal ñi nga xamné ñom la saga bu len nexé bu len porter plainte képp ku ci partager vidéo yoy képp ko xamné duggal nako ci sitam mën na ci amé ay problème dama tuddu kaw ba jaxaté mën na ci tuddu ñeneen ñi nga xamné ñu ngi leni saga goudi ak beuk ñi nek ci internet bi di saga dañu bari mais na ngeen xamné képp ku reprendre sen saga yoy kèn ku reprendre sen tapala yoy wala képp ku reprendre sen accusation mensongère yo xamné ci def ci ay nit bu ñu yobé ci yoon peu importe nga né waxumako mais yow mi nga xamné ya ko diffuser ci sa chaîne da nga am responsabilité té pire que ki nga xamné mo wax yow mi nga xamné yow ya ko diffuser ci sa chaîne yow yaay auteur principal que les complices la yow mi jël responsabilité ouy sa chaîne yow mi jël sa vidéo buñuy saga wala buñuy xassé wala buñuy wax lu ñaaw nga duggal ko sa chaîne buñuy porter plainte yow yaay auteur principal que les auteur complice la lolou non la loi tedde en matière de diffamation au Sénégal.